ci mbokk yi tay séré radio séré de sante dañuy ñëw rek accompagner suñu ben consoeur de suñu sister moy Moussoukoro Sidibé mo organiser fi tay ci parcelle unité 11 ci jardin bi li nga xamné mo nek ndjay ak ndënd mais aussi permettre ñen ñu def sen exposition sen produit lool mo waral nak tay ñu fassiyene and ak mom journée bi yëf fi ci mairie bi kon gaay yi lepp lo xamné rek ci ay astuces la yu kin nana beauté bay Moussoukoro yeb dinañ ko guéné ma and ci nak ak suñu ben pa bu ñuy wax pa Ibrahima ñe Samb suñu mam fi ci jardin bu parcelle unité 11 hein lepp lo xamné nak ci walu entrepreneuriat la féminine ñu wax ci waxtane inshallah rabbi ñu ngi ci installation yi pour l'instant.